salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di àndaat ak yéen ci seen émission waxtaan ci sa xam-xam di si ànd ak Serigne Aliou Niang nekk fii si Géejawaay Serigne bi ñu ngi leen nuyu di la ziara. waaw ñu ngi leen di delloo ziar di nuyu ñëpp di ziar ñu wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seen. waaw Serigne bi kii da doon laaj lan mooy dindi umu. waaw wàllu umu nag dina am lu ma ci maye lu am njëriñ lu am solo. parce que fi jamono toll la waaw fi jamono toll la ndaxte doomu aadama bi li may wax mataan ma ne ko fan yii de tàmmal nga ma sa pasaka yi ma ne ko fi jamono toll la léeg-léeg nga gis ndeysaan nit góor-góorlu góor-góorlu dëgg sax ngay xam si moom teel a xëy guddee wàcc ba noppi mënul am lu daje. waaw léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day yeewu du wurub xëy mu jafe si moom lool. wala ku ko dig du ko jox fekk lu ndaw moo ko téye gone gi dañuy waxtaan ma ne ko léeg-léeg ndeysaan nit yaakaar ba noppi la mu yaakaar moom ñu fëkk ci loxoom tax bu xamoon la ko ko xañ wallaahi balaa moo génn këram dana waajaat. kon nag yi may joxe tey jii na ko ñëpp jëfandikoo ndax am na njëriñ am na solo. te képp koo xam ne suñu borom dogal mu koy jëfandikoo na mu waree. dana bégee na nga xam ni moom la waroon bégee ci wàllum wërsëgam ndaxte daf ci am solo loolu nit ki wërsëg di daje si moom ba noppi di taxaw parce que daf ci am njëriñ waaye nit koo xam ne loo lijjanti mu taxaw looy dox du gaaw a sotti lépp loo xam ne yaa koy yaakaar mu dëgër loolu ba yow mbirum àdduna lu baree bari dag cay dem ba découragé. waaw ndax ay jafe-jafe yoo xam ne nit ki mënul la ko misaalal yii nag ma lay jox tey dana ubbi say buntu wërsëg ba noppi dana tax yëpp yoo yaakaar yi yàlla dana ko dogal te dana ko sotti si nu mu gën a gaawee. nit dañuy waxtaan sax fan yi ndeysaan mu ne lu tax sëñ si di tontante si internet beeg nangam ak nangam ma ne ko déedéet du dara xam nga mbiru asaan moo demee loolu ku nekk da ngay jàpp ni la nga yor rek moo gën a wéet sa bosu morom. waaw ku nekk rek loolu ngay jàpp te bu ku nekk jàppee ni la nga xam wala la nga yor moo gën a wéet sa bosu morom werante day am. waaw kii day waxee nii kii waxee nii kii gisee nii kii gisee nii mbiru asaar moo demee noonu werante mu bu njëkk nag internet amul woon werante dafa yàgg am ci diggante ñaan ñuy ñaan da nga daan gis mag nit bind bataaxal nit bindaan téereem ba mu baax nit ki bind bataaxal saboote téereem ne ko waxoo fii dara waxoo fii lii waxoo fii laa waxoo fii laa loolu ak àdduna ñoo yem waaw nit daan na bind téereem sonn ci def ci ay secret asaar mag nit bind mbir mu gën a rëy loolu yónnee ko wane ko ne xamoo lu bari maa la gën a xam yooyu mënul ñàkk ci asaar kon ku ko gis ci internet bi nga cay nekk waaye nag ñaar laa rew li ma góor ga waxoon rek ne ma ki jiitu du tontu mu foo fekk kay tontu rek daa féete ginnaaw. waaw parce que sëñ Matar mi sekk Mboola yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. li muy wax rek nee na sa taat wékkali ku du féete ginnaaw ku la féete ginnaaw képp la koy wax waaye ki nekk sa kanam du ko gis. wallaahi waaw ku boot bukki xaj baw la àdduna moo tëddee noonu. képp koo xam ne yaa ngi nekk si dara di góor-góorlu sa kiim kàttan daan gëstu daan sonn daan ci dem di ci fay sa alal ba noppi nag daan bàyyi sa yitte di ci def sa kiim kàttan ngi jot li nga xam ne moo nekkoon ci mag ñi foo jaar gis ñoo xam ne danañ la saboote danañ la jéem a suufeer danañ la jéem a wàññi danañ la jéem a dal danañ la jéem a naxab danañ la jéem léeg-léeg nit ñëw nga xam ne kii carrément li ñuy wax nii tegu ko fenn waaye danga koy déglu rek bàyyi ba mu pare nga ànd ci dal ne ko door ko weddi ni carrément li nga def nii ci téere nangam ak nangam li nga ci def waroo ko ci woon def waaye danga koy déglu rek ndax mënoo ci dara parce que mbiru asaar moo demee noonu nit ki léeg-léeg mu def yenn erreur gëm erreur jooju ba da ngay xam ne kii ma ngi dugg ci erreur jox léeg-léeg nga gis ndeysaan sëriñ loolu dafa bari ci asaar sëriñ boo xam ne ndeysaan nit ki ma ngi koy ñaanal di sonn lu nekk mu bind ko lu nekk mu wér ko te wallaahi lu ndaw la waroon def
kooku aajoom faju léeg-léeg nit ñëw nii ndeysaan kii tikke ba noppi ma ne ko bàyyi ma seetal la ma seetal ko ba pare wax ko lu ndaw lu muy génnee mu bëgg faa nekk naan naa nga lu ma lay mu ne ko déedéet jugal dem loolu laa def sa mbiru àdduna lii la da ngay gis bu ko génnewee nag commencé laa wo sëñ bi kay macha allah naa nga bëgg na fekk xamul ni sarax boobu képp moo ko teewoon na ay mbiram dox léeg-léeg nag nit ñëw nga war koo seetal war koo sang léeg-léeg nit ñëw nga war koo seetal waxuma la war a sang xam nga nit ñi dañoo ñaaw nit ñuy déggee war a sang nit te bëriwaat na ñoo xam ne dañoo wax dañuy sang nit ay tuuxi doona rek lañ jëm waaw war a sang bi man du ma sang kenn dama lay jox sa sangan nga yóbbu sa kër nga sang sa bopp dégg nga bu nit nag waree sang ci kër gi kookee fekk cas urgent la ñu defal ko garab daal ni ko dugal ci toilette ba jël leket gi defal ko jox ko moom mu dugg sangul boppam waaw loolu dafay leer dégg nga moo waral léeg-léeg nit ñëw ci daara ji nga gis ñu téye ko fi waaw ñu téye ko fi sangat ko ba noppi doo di ko bàyyi mu dem këram mooy ñu koy jox sa ay sangat yu muy sangoo yoo xam ne ci biir daara ji la koy sangoo mu ko fii sangoo ñu ko naan ci leket gi mbaa ci kii bi bool bi ngay sangu wala fii wala fii wala fii mu sangu ci xàmb yi nga xam ne moom lañ teg foofu ba noppi mu door di dem ñibbi léeg-léeg nit ñëw balaa moo wax sax ñu ne ko dugal fee gone yi nañ la woon sangati nga ñëw rek ñu sangat la fekk ay mbiram moo toll foofu dégg nga léeg-léeg nag nit ñëw suñu borom dogal fa mu ñëwee la ak na mu ñëwee mbiri nangulu waaw léeg-léeg nit day ñëw bëgg a sangu te xamul ni mbiri nangu tey waaye day dëgër bopp waaw léegi dama lay jox misaal kaas bii bu fi dee man lu ma ci man waaw kaas bii tey nga ne ma dangay naan toog fii kaas bi vide amul ndox man lu ma ci man léegi da ngay gis mu dëgër bopp parce que ba mu fi ñëwee at mais sangoon jox bàyyi dog dugaloon nga ko ci biir ma sang tey mu ñëw sanguwut mu mer loolu daf noonu nit mënu koo dëkkee benn mbir rek benn mbir loolu mënu nekk nit ki bu dara amee tey nga ñëw mu daan baaxee nii ngay ñëw rek laal loolu amul ñu bindal la leneen wala ñu tànqal la sama saafara yi nga xam ne mooy nekk sama wet ma tànqal la ca jox la ne la dama sangu muy alxuraan ni ne la dama sangu waaye am ñoo xam ne tey bu ma leen joxul sungu ñoom seen xel pour ñoom tey dañoo ñëwoon rek jaar wala bu ma nee leen wut dugg leen ci biir ngeen sangu pour ñoom jàpp nañ ni moom tey moom dañoo ñëwoon rek jaar waaye dañoo perte seen temps mënuñoo gëm leneen lu dul danga ne leen duggal fii nga sangu ñu sangu ba pare boobaa moom boo waxee journée bi day neex sëñ bi kay dañ maa jaaxal sëñ bi kay nangam ak nangam waaye bu nu ñëwoon tey benn yoon rek nga ne leen tey xaama tànqal sëñ bi man kat dama kii woon moo taxoon tey ma ne xaama jaar fi ndax yaram loo ko mën a wax dama sangu lii dama def li balaa moo jug dina expliquer àdduna ak la ca bi foog na ni si yow la ay mbiri da ngay xëy bëgg dem ci moom mu ne la déedéet tey moom ñëwunu nii la demee nga xam ni man damay delluwaat sama yitte rek nekkaat ci liggéey sama liggéey dégg nga mbiru àdduna moo demee noonu kon na nit ñi di góorgóorlu bu baax te di jéem a lépp loo xam ne muy jariñ nit di da ko nit ñi di jéem a def saa su nekk ndax daf ci am njariñ daf ci am solo wàllum dama lay jox sunguf su yomb lool sax nga mën koo jëfandikoo sungufu foofu xorom ak xay nga boolee ko si ndox sangoo xam naa waaye dina ne déggoon naa ko de man daa am fu ma jaar ak moom seede yàlla bàkki sëñ Tuubaa ñaari dëgg amul waaw kooku ku ko booleeg ndoxu géej di ko sangoo boo ci defee xorom du jar ndoxu géej mooy ñi nga xam ne dañoo nekk foo xam ne géej jegewu leen bu nekkee nag yooyu yëpp dangaa bëgg lu ko gën a yaatu dangay fexe ku la bindal waaqia isa waqantil waaqia moom la lay bindal ba mu jeex aaya bu nekk nga dugal ci in taf-taf ti xon faxat jaakum fat ko moom ngay dugal ci aaya bu nekk nga daal di ut sungufu xobu neew wala xobu neew nga ut ci lu tolloo 99 bu nekkee xobu neew bu nekkee amoo ko nga ut ci 9 xob nga sànni ko ci biir saafara si di si sangoo 9 jours da nga ubbeeku bu neexee ak bu naqaree bu nekkee nag ki nga xam ne mënul loolu yëpp te ju jullit mënul loolu yëpp day ut kii pofton 9 xobu pofton moom lay ut waaye mu ngi koy ut fajaru zodi ma ngi koy jëndee sànqal ak soow kon bu ko mënee jëndee laax mu gën wala sànqal ak soow lay ñëw ne ko bisimilah asalaamaaleykum naam lay comme kiy dem di seeti ji kilifa xam ne dangay agsi si tànkam sukk comme noonee ngay ñëwee ci pofton bi ne ko asalaamaaleykum naam lay garab dañ koy wormaal ba noppi màggal ko boo ne asalaamaaleykum naam lay jël sànqal gi sotti soow mi daal di siggi jël ci xob yi watt ci lu tollu 9 xob
bésu sodi nag nga koy def dégg nga boo demee ba sa kër muy alxamis moom nga koy def boo demee ba sa kër nga jël loolu def ko ci benn cin lu bees wala nga def ko ci ndab lu bees boo ko ci dugalee nga ñaan ci say soxla yëpp nga tëfli am na ñu koy booleeg nag 9 alam nasra bu la neexee mu gën a gaaw waaye bu nekkee doo julli danga koy dugal ci ndab li rek ñaan ci sa soxla yëpp tëfli ko ci door di jël nag 9 nga bu xorom sotti ko ci biir jël weccet lu tollu 9 ñaar fukk nga def ko ci biir boo sangoo ba mu jeex wala 9 fukki dërëm wala 9 juróom boo sangoo ba mu jeex nga jël alal jooju séddale ko ay gone muy ay tuut tànk bu nekkee góor nga boo ko joxee ay jigéen baax na bu nekkee ay jigéen nga ko joxe baax na nga ñaan say soxla nga séddale leen ko wërsëg dana la gane si te nam lay gane si dana la bett tey loolu lañ leen indiloon mu doon mbir mu am njëriñ mu am solo yal na yàlla ubbi ñëpp te barkeel lépp te fayal lu mag ñi jërëjëf mucc ak mos waaw jërëjëf sëñ bi kon tey li lañ leen indiloon ci seen émission waxtaan ci sa xam-xam muy wàllu umu yaakaar naa sëriñ bi indi na si ay leeral yu am solo yéen ñi nga xam ni tegtal yi yomb leen mooy yi nga xam ni sëñ bi jox na leen ko bu fekkee yomb leen mun ngeen a wootee si numéro yi incha allah soo leen ci wootee rek sëñ bi moom dina leen ko defaral su boobaa dina leen wax ni ngeen def. léeg-léeg nag nit woote ne secret nangam laa bëgg. waaw boo ñëwee fekk ndox mu këpp ñu tànqal la ca. nga naan. ndox muy daw moom daanaka nga jël ca mooy gën a leer. waaw daal ni ñu la ko mën a misaalee mooy fukki butéeli Evian doo ko fa fekk di naan ndoxum robinet. léeg-léeg nit mu wax ma nii secret bi nga joxe woon laa bëgg nga defal ma ko ma ko. li ma xas ba maye dootuma ko liggéeyal nii. waaw maye naa ko rek la may liggéeyee nag moom mënuma koo wax ci kaw. waaw li ma waa ji waxoon rek est-ce que feebar yëpp ngay faj ma ne ko loolu mënul nekk man am na feebar yoo xam ne xaw ma ci dara nit ki bu ma laaj. typhoïde ma ngi nii man dama ko faj. ku ko am demal hôpital man mënuma ci dara jéem naa wër secret bi wër naa garab gi ba sonn mais gisuma ko waaw mais lu ma ci man yàlla moo dogal loolu war maa xam loolu. wala ku ma koo xam jamono ji. kon yàlla na yàlla barkeel te yokku. dëgg la waaw. amiin kon yaakaar naa dégg ngeen li sëriñ bi wax indi na si ay leeral kon di leen fàttalikuwaat numéro yi képp ku ko si bëgg a jot mun nga ko seewoo muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bu leen fàtte di abonné si seen YouTube bi mooy si suuf rek soo leen seen suuf écran di ngeen fa gis scène bi soo leen abonné rek incha allah vidéo ba émission boo xam ne dinañ ko defaat rek incha allah yéenay nekk ñi si njëkk a jot bu leen fàtte tamit di aimé vidéo bi di leen waxaat tamit sëriñ bi mu ngi fii Géejawaay cité Aline Sow kon tey lii lañ leen indiloon si seen émission waxtaan si sa xam-xam ànd seeg sëriñ Aliou Niang kon fii la ñuy yemale émission bi ba ëllëg si yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo